bis bu ñu war a sellal la, bis bu ñu war a màggal la, bis boo xam ne dañ ko war a jox yitte bu baax a baax a baax a baax ngir ngëneel yi nga xam ne ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim fàggoon na ko ci. waaw bisub ngëneel la de bisub jaamu yàlla bisub far bàkkaar la sëñ Moussa daal nee na yitte ju jar bana fanaan si Touba guddi gi ashirina muharram suñu borom sàkku ko ku ne nag mën nga amul lay mooy benn nga ni sama jur gi gisuma ku ma ko dénk moo fi jógee xëy na mën nañ koo luubal sama gannaaw wala sama bitig bi gisuma ku ma ko dénk wala sama yitte ji nangam wala nangam ak i nangam te yooyu yëpp it li may wax rek yooyu yëpp bu ci dee agsi sa kaw nga bàyyi ko fa te dee kon boo déggee fuñ ne la fu ñuy faree bàkkaar la yow demal ndax lu naqari nit ëllëg bàkkaar ko. naka lañ koy dundalee ci bis bi moom niñ koy dundale mooy jàng alxuraan la ñu fas yéene jàng alxuraan moom lu ñu ci jàng du doy benn bi mën na liñ bëgg waaye téeméer bi doyut benn kamil képp bu sell li nga bëgg lépp mën na ko te téeméer bi doyut kon loo ci jàng baax na jàng xasida yi sëñ Tuubaa yii mu doon tàggee yonente bi nga xam ne salaatu rek la ak mat waaw te moom nee na kat zikrul ilahi maa zikril Mustafa bil mathi wa salaati asba kafa tudd yàlla ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam doy na ma te doyloo naa ko am dara ci loolu ko am boroom xam-xam yi laa biire ñu xamut ñi am doole dimbali néew ji doole yi bokk yi gise fi saafonte fi su fi amee ay ñagas-ñagas ci bokk ñu lijjanti ko lii dong la sëñ Moussa doon woote laneen lu fi waaye indaale nag sa coobari bopp nga ko fi indaale te man amila saalihan fa li nafsihi bis bi dimanche jii di ñëw lay doon di la 6 ci mois de août moom lay doon dimanche ci bëccëg ga waaye guddig dimanche gi bët sëddi altine mooy bisu màggal moom la ñuy woote mënoy su koo ñëw nag te boole woo ci bëccëg ba waaye yi ñu def ci bëccëg bi yëpp mooy wàcca jëm ci du guddi goo xam ne daal ay nelaw lañ koy jeexale du guddi gu ñuy toog ci grand place di wax ba bët set du guddi goo xamante ni da ngay jëmbang ngi fenn fu ne nga taxaw fa xool déedéet yooyu yëpp guddi gi la maa ngi nii ci màggal gi guddi jaamu yàlla la te moytu fee defee dara nag loo xamante ni lu ñu lay toppee bu ëllëgee la Cheikh Ibra Fall daal nee na woon fu ñuy tinoo dee su fa tooñ waaw fu ñuy tinoo kenn du fa tooñ te Tuubaa bara bu tinukaay lañu fanaan yi wër rek sëñ bi loolu doog màggal loolu taxawaalu la rek ñun doog wóotewuñ ak taxawaalu waaw boo dikkee daal seetal roq boo xamante ni kenn du la fa rek coow nga toog fa wéetal sa bopp na jàpp ni daal daa meloon ni dangaa toog seen dëkk ñun la tey kar téléphone ni la sëñ Tuubaa génn àdduna waaw bu ko ku nekk jàppee noonu rek bés bi danañ ci am li ñu bëgg nun de sëñ bi moom li mu bëgg am na ko ba pare waaw waaye noonu ngir nu am ci lu ñu bëgg moom faaw ñu jaar fi nu jaarloo buñ ko defut dañuy sonn waaye sa waajur baa sa mbokk mu génn àdduna bis boobu dana tiis ci yow rawatina ki la gënal ñooñu ñëpp nag bis boobu mu wàcce woon liggéey ñu koy fàttaliku kon bu dellusee am na loo ci war a bàyyi xel kuñ ci fëgg ci lal ne la sa bàyyi dee na moom doo tala sinab déedéet boo talee sinab da nga ne ci jàmm waaw daju bàyyi jàmbur moom boo ci demee di sinab ak yooyu moom mooy kooku ñorul la kooku ñorul la te loolu nit ñi yooyu lañ war a bàyyi xel maanaam du bisub caaxaan du bis bu ñu foyee bisub dellu ci yàlla la bisub delloo sa bopp ci yàlla la bisub waaru la bisub waarante la noo ngi wàcce foofu sunu kàddu noo ngi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu